الفوق نيسو يساقلت نيسو ينوفي إمام ما خوض الرجل في دس صارت دهونا يدوفوا لداخل يفتريش ولباس ودفع من ما شاء لكم في دس صارت مش عارف يعني يوبكم كوكو أنا جل بازنا هكذا صدف خل أشأم وفدو سعد الأشيرة من خير الوفود نمي لنا وهكذا صدف غير لغو خامني ñoomit defoon nañu seen délégation seen wafd yabal nañu ko mu ñëw ci yonent alayhi salaatu wassalaam fukki góor ak nangam fa saadafu al-Mustafa bayna bayna baytihi wal minbar ñu dajeeg yeneen diggante néegam ak minbaru jàkka ji fa jalasu walam yusallimu ñu toog bañ a nuyoo walam yusallimu fa qaala amuslimuuna qaalu naam fa qaala halla sallamtum fa qaalu assalaamu alayka ayyuha annabiyu wa rahmatullah qaala wa alaykum assalaam ijlisu wa sa'aluuhu ñu laaj ko an awqaati salaati fa axbarahum ñooñu mooy sadif قل خشعم إتم خثأم بالثاء المثلثة قدم منهم رجال من بعد ما هدم جرير ذا الخصلة بأن خيرا بندان ذا الخصلة جرير كنيوم مبكو وقتل من قتل من خثأم جرير كتوج واو جرير كن يبل ولا متوج ذا الخصلة الرأي نمري خثأم جوجو فقالوا ننك آمنا بالله ورسوله وما جاء به عن الله فاكتب لنا كتابا نتبع ما فيه فكتب كتابا شهد فيه جرير خثأم وفدوا دكنيو نكنون سعد العشيرة سعد كوكوتم سعد عشيرة أو عشيرة سعد العشير ردف لهم ولما سمع الذباب ابن الحارث أحدهم ومدج بخروج المصطفى صلى الله عليه وسلم عمد إلى صنم ومدج ينت بجننا ci ñoom la jëm mu daldi dem ci benn xeram bi ñu yoroon daldi ko tojate daldi dikk ci yeneen noonu daldi tuub génn ci diine kéefar moom la ni saadul ashirati nu ya askane nañu ko min xayril wufudi ci ngeen ji délégation yi boobu kadaaka asdu umaanin مع زبيدة وأسلم كذا بارق وابن الحميد سمي وفد أسد عمان تبابا نانا برب لتا بقي يمن عمان بتخفيف الميم فقال النبي عليه الصلاة والسلام كما رواه أحمد نعم الوفد أزد طيبة أفواههم ولا طيبة أفواههم برة أيمانهم نقية قلوبهم وفيهم أسد بن فيرج بمكو دفع بنيوه وسألوه أن يبعث معهم رجلا يقيم أمرهم فسير معهم مخرمة العبد مخرمة واسمه مدرك وكان قبله لجك كوكو فكنا سير إليهم يبلون نتنيوم على ابن الحضرمي يعلمهم مدرين خمر شرائع الإسلام
wa yusaddiqu amwaalahum te muy jël seen asakay alal di ko def fañ ko war def wa qaala annabiyu alayhi salaatu wasalaam kama rawahu tabarani mu ni ci taggu giir googu asd mu ni al asdu minni wa ana minhum agdabu lahum ida gadibu wa arda ida radu fa waahan lahu naka noonu Zubayr ma wafdi Zubayr nee na Amru bnu Maadi Kariba jàmbaar ju siiw Maadi Kariba amar doom ja fi asharatin ame ànd ak fukki gaay ame 9 atu juróom-ñeent ci gàddaay la ñëw fa nazala ala Saad ibn Saad ibn Ubada fa aslama mu tuub foofa wa man maahu fa ajaazahu wansaraf falamma maata almustafa sallallahu alayhi wa sallam irtadda waaja dem tubbi nag dégg nga de ba mu murtadee artadda summa aada ila alislam gannaaw ga wa qutila yowma alqaadisiyati am na sens ñu faf ko rey fi sabilillah wa qiila bal maata atashan yowma id ala kulli xaalin daal deena ci jihaad naka noonu aslam wafdu aslam umayratu bnu afsa moo dikk maan ala nafarin minhum jiite ab groupe ci ñoom fa aslamu wa qaalu qad amanna billahi wa rasulih wattabacna minhajak faj'al lana indaka manzila defal nu teraanga fi yow daraja daal boo xam ne taarifu biha al arabu fadlana na nga nu may tiitar boo xam ne arab dana ci xame sunu ngëneel fa anna ixwatul ansaar fa inna nee na nun noog lansaar ñii sa gaa ñii noo bokk walaka alayna al wafa warlul nanu la ni dana nu matal lu nu ko lërenteeg yow wa nasr warlul nanu dana nu ànd ak yow ci guerre foo toll fi shiddati wa raxa fa qaala sallallahu alayhi wa sallam fi ni aslamu saalamaha allah aslam giir googu mu ne aslam saalamaha yàlla jàmmoo naag moom wa kataba lahum kitaaban bil islaami mu ni nag ومن أسلم من قبائل العرب فمن يسلم يسكن الصيف والسهال كتير بنك فيه ذكر الصدقة والفرائض في الماشية وكتب لهم الصحيفة ثابت بن قيس وشهد عمر وأبو عبيد نكنون كن كذا نكنون بارق وفد بارق دنگ ku fa ñëw baariq moo ñëw ànd ak ñamu àndal fa qaama maanaam fa qadimu fa aslamu wa taaba'u wa baaya'u wa kataba lahum kitaaban téere ba mooy min muhammadin rasulillahi ila baariq wa laa tujaddu thimaaruhum laa tujaddu thimaaruhum kenn du dem di watt seeni mbay meññet wacc leen wala tur'a bilaaduhum kenn du dem yóbbu sa jur ci seen réew fa ñu war a sàmmi seen jur nga di ko sàmm fi marba'in wa masyaf wala masyaf du ci noor du ci cooron illa bi mas'ala xanaa ku den ko ñaan ba ñu may la ko illa bi mas'alatin min baariq ومن مر بهم من المسلمين في قصب أو جدب فله ضيافته 3 أيام وإذا بيعت ثمارهم فلابن السبيل ألقاه من غيره أن يقتسم ابن السبيل بتتون بدال أمن تعقد مجل شرب وشهد أبو عبيدة وحذيفة وابن الحميد وفد ابن حميد
اسمه سلام وهو من بني مرة. سعد هذيم وجرم وافد وكذا بهراء مهرة والجعفي بضمهم. سعد هذيم وفد سعد بن هذيم، وفد سعد بن هذيم بالإضافة. قدم نفر منهم فأسلموا وبايعوا وانصرفوا وأسلم قومهم. لول رك لا جيو. وفد جرم بفتح الجيم. عمرو بن سلمة الجرمي مودك في نفر عند جروب منهم فأسلموا وتعلموا القرآن وقضوا حوائجهم فقالوا له من يصلي بنا بني بينك كن جيته من يصلي بنا؟ قال يصلي بكم أكثركم فقها وأخذا للقرآن وكتب لهم كتابا. وفد بهراء، وفد بهراء دنيا نينا 13 رجلا لي نزلوا على المقداد صحابي بمقبو وأسلموا وتعلموا الفرائض الحمد لله وأجازهم وجوخلين سين جواز ما نعلموا لين جوختي على يبلو وانصرفوا جدا. مهرة مهرة بفتح الميم وسكون الهاء. قدموا عليهم قدموا نيونو عليهم فك ننجي سين كلفة مهدي بن الأبيض فأسلموا فوصلهم وجخلين سين مي وكتب لهم كتابا من محمد رسول الله إلى المهدي بن الأبيض على أن من آمن به من مهرة لا يوكلوا ولا يغار عليهم ولا يعارضوا وعليهم إقامة شرائع الإسلام فمن بدل فقد حارب الله ورسوله ومن وفى به فله ذمة الله وذمة رسوله. والجعفي لا معناه كان دو لين لك كان دو لك سين على كان دو لين نقطك لا مجاز أكل الإنسان إنسان مجاز كان دو لين لار كان دو جلسين على والجعفي بضم وفد منهم قيس بن سلمة من سرحبيل ابن سرحبيل قيس بن سلمة بن سرحبيل وسلمة بن زيد وهما أخوان لأم سلمة رضي الله عنها فأسلما وكان لا يأكلان القلب تسين عادي ندونو تسين لأن بني جعفي يحرمونه تسين جاهلية من تحريم ما لم يحرم الله فدعا بقلب مشوي ابن دالديني اندي لين ما خول ني انديل كو خول فناوله سلم فأرعد يده ما لوخ دال نيميو كو سخالال فقال المصطفى كله فأكله ملك لولا دال دنجي موم نقطع واستعمله على موات والحريم واستعمله على موات اللي يكن مومل نان مودي موات حريم نك موي نجبوت بو جيجن فقال إن أمنا وأدت بنتا صغيرة فقال الوائد والموؤودة في النار فقاما مغضبين فقال وأمي مع أمكما فمضيا وهما يقولان إن رجلا أطعمنا القلب وزعم أن أمنا في النار لا يتبع. فلقيا رجلا من الصحابة في الطريق معه إبل من الصدقة
فأوثقاه وطرد الإبل فلعنهم المصطفى في من كان يلعن اللهم الآن رعلا وذكوان وأصية عصت الله ورسوله في قوم وقدم أبو صبرة الجعدي ومعه أولاد الحارث وأولاده الحارث وعزيز وقيل عبد العزى وقال المصطفى لعزيز ما اسمك فقال عزيز قال لا عزيز إلا الله بسم الله جهينة نخع أي ثانيا فبه تم الوفود على خير الورى العلم وذاك في عام 11 ظفروا كل المنى بوجود الأمن والسلم جهينة أجنخع جهينة دنجا وفد عبد العزى أخوه لأمه أبو روعة فقال لعبد العزى أنت عبد الله تدل عبد الله عزى خيرم لون خمجر اللات والعزى يدان دين تديدهم عبد العزى عبد منات منكو أنت عبد الله أبي روعة منكو رعت العدو إن شاء الله كوكو أمن تيتر يلبسوا بي الله دنجا تيتر نوني الإسلامي ولما سمع عبر بن مرة الجهني بالمصطفى وكان يسدن صنم جهينة كيغا خاني مودان امي صنم جهينة مودان سيدانا ga moko amon sidana moy sidana tul kaabati moy kinga xani moyor ciabi ja moko topto titor gu reele ci ñoom liggéey la sida naka seen xeram yet sadin bay titor fi moom moo ko daan taxawe daal ñu di ko cañee naka mu ko def kasarahu mu daal di tojate xelam boobu nga xam ne moom moo ko daan tax wa qadima alayhi fa aslam wa ba'athahu yad'u qawmahu fa ajabahu ghayru wahid wa fihim qala al-mustafa juhaynatu minni wa ana minhum غضبوا بغضبي ورضوا لرضايا أغضب لغضبهم من أغضبهم فقد أغضبني ومن أغضبني فقد أغضب الله نغنون نخا من اليمن ñoom nag maratan saniyatan de jëkkoon nañoo def délégation ñëw moom la ni juhaynatun naxaun ay thaniyan wa hum axiru wafdin wa huwa almuraadu bi qawlihi tamma alwufuud nee na ñoo mujj wafadu ala nabi ci atum fukk ak benn mi nga xam ne ci la génn àddina wa daaka fi aami 11 zafiru gañ nañu ñoom wufuud yooyu kullal muna béppi mébat bi wujudil amni wassalam am gi ñu am amnu min al maxaawif wassalam al islam njullit ak mucc wafdu sibaaci ذئاب غابة ذكروا وذاك ينكره جمع من الأمم نتد وفودي وفد غريب بين خمن المولوش علماء ينيني حديث صغر يو رواية بن ويروش نيني وفد السباع وينك أمنا نكو رواية كما سترون أمنا نكو رواية وفد السباع دélégation ربو علي ñoom sax wafadu neñu ala nabi dana ci tudd ay riwaya mooy zi'abun ay till lañu yoo xam ni zakaru tudd nañu ni wafadu ala nabi fi ghazwi al-ghabati wa dhaka lool nag yunkiruhu jam'un min al-umami ay min al-ulama waaye nee nañu fi ghazwati al-ghabati وفدت سباو دنجا وسألته أن يعرض لها ما تأكل أن يفرض لها مسانت كوني دانو bëgg nak nga seddu mi ci jur gi nit ñi amel lu nuy mëna lek nun tam ndax nu mën am lu nu dund أخرج ابن سعد ak Abu Nu'aym an Abd al-Muttalib ibn Abdullah ibn Khatib
نيني بينما النبي صلى الله عليه وسلم جالس إذ أقبل ذئب جنة اللي فوقف متخو فعوى مخول دونو جوي دونو تلدي دفعان فقال نينا يونت بني هذا وفد السباع إليكم كي كت موي كي ربي يوني فإن أحببتم أن تفرضوا له شيئا سنجين بجي دوغل كور سيدل كو دارتي جورجي لموي جل لا يعدوه nga xam du ko jàll ila ghayrihi bo baax na ngeen def wa in abaytum taraktumuhu wa taharrastum minhu su ngeen ko bañee nag ngeen ba waaye nag kon bu ngeen boo di ko wattandiku de ndax moom it lu mu mën a sàcc dana ko sàcc qaalu minhum su ko defee fa ma axada fa huwa risqu su ngeen ko séddee baax na kon du ko lu ngeen ko jox du ko passé su ngeen ko deful nag bu ngeen boo wattandiku ci moom di ko sàmm bu baax kon lu mu fakkit ba tey moo wërsëg ba fa qaalu ma natibu maana fa awmaa ilayhi bi asaabiihi an xaalishum fa walla nee ñu mu ne ko kon boo juyanteeg ñoom buloo ci mën a jël nee na till ga dem loolu riwaaya la yeneen riwaaya ngu ci di moom la ni rawal bayhaqi wa abu ya'la al bazzar nettali nañu an abi hurayrata nee na jaa dhibun ila al mustafa fa aqaa mu diju noonu muy dijoo samp tànkanam yi di njekki kay gayra baid summa jaala yubasbisu bi danabihi muy wallaxal geen bi noonu fa qaala hada wafdu dhi'aabi jaa yusaa'ilukum an tajmacuu lahu mawalikum fa qaaluu la nafcalu fa axada rajulun xajaran fa ramaahu fa adbara dhi'bu وله عواء تمنغي خوي ددم فقال المصطفى الذئب وما الذئب 3 مرات وروى أبو نعيم البيهقي عن حمزة عن سعد خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في جنازة فإذا ذئب مفترس ذراعيه على الطريق فقال هذا وفد الذئاب إليكم يستفرد day sàkk lu ñu ko dogalal muy wërsëgam fardu dégg nga fafridu lahu qaalu ma tara qaala min kulli saa'imatin shaatun fi kulli aam qaalu kathirun fa ashaara ilayhi an xaalishum maanaam fëkkanteel ak ñoom loo mën a fëkk فانطلق الذئب وروى الدارمي ممدوعي برنا وابن منيع أن رجلا من جهينة أو مزينة لأن النبي صلى الله عليه وسلم صلى الفجر فإذا هو بقريب من مثاله ذئب مقع بدج فقال هؤلاء وفد الذئاب سألوكم أن تفرضوا له شيئا من فضول طعامكم وتأمنون على ما سوى ذلك لدل فشكوا إليه الحاجة فقال فأذنوهم فخرجنا ولهن رغاء وذاك ينكره جمع من الأمم أي من العلماء فجزموا بأنه منكر نيبوب حديث منكر له والاتفاق بأن الجن قد وفدوا إذ في الكتاب أتانا دون ما وهمي حذوت حذو العراق البر زيدنا في كل ما جاء في ذا الفصل من كلمي يا رب من أسلموا منهم وما نكثوا فعدني فيهم يا واسع الرحم ومن على سنة الهادي وسيرته يقفو ويستن بالإفضال والكرم والاتفاق لندبونا كان ووتوچني بأن الجن دélégation جن قد وفدوا ñoom إذ في الكتاب نكنا القرآن في سورة الأحقاف أتانا لندكال دون ما وهم تلدو النجوم حذوت ما نجروا ينك حذو العراقي سيدنا عالم العراقي برم تالف مغلا تالف نتي سيرة تالف حديث تالف لنا أم له ألفية في مصطلح الحديث في كل ما جاء في ذا الفصل لب لديك فصل بي لب نينا مانكو
nu toxale ci iraqi min kalimin ci wax yaa rabbi man aslamu ña tuub minhum ci ñoom wa ma nakasoo te firiwuñu seen kollëre gannaaw ga fa uddani maa ngi lay ñaan yàlla na nga ma waññaale fihim ci ñoom yaa waasi arrahma bokk ci ñi jaayante te duñu firi seen kollëre wa man ak ña nga xani ala sunnatil haadi ñu ngi ci sunna si yeneen wa siirati ak siiraam yàq foo ñuy topp dégg nga wayastannu te ñuy sunnawu ci sunnas haadi ak siiraam yàlla na nga ma ca lim bil ifdaali ci sa ngënal wal karami ak sa mbaax الفصل السادس والعشرون في ذكر بعض حليته وصفته صلى الله عليه وسلم حليته صفة معنى لنا أطف التفسير لن ملو برك حليته ملو تار موسيقى لله در مجيب قال سائله إن الرسول بقدر المرسل احتكمي نينا سيدنا خالد ابن الوليد doxna ba àgg ci benn xabila ci arab kilifa gu màgga laaj ko waaw seen yonent bi moom lan mooy ay meloom fekk dégg na ko te gisu ko nee na mu tënkal ko wax ja ni ko bu fekkee ni nag da nga bëgg ma détaillé kooku moom mënuma ko soo bëggee tënk nag ma tënkal la ko mu ni ko ajmil mu ni ko inna rasula bi qadril mursil nee na ndaw lu ñu yónni yu ne dayoom xool ko ci dayoom ka ko yónni rek bu fekkee ni kilifa gu mag a ko yónni xamal ni ki mu tànn ba di ko yónni ko am solo la su fekkee ku kilifa gu yemma maay la nga xam ne ndaw seet ku waaye ki ñu yónneet ku yemma maay la kii nag yàllaa ko yónni kon seetal nag nu mu war toll inna rasula bi qadril mursil nee na ka ñu yónni naka kemtalaayal dayoom ka ko yónni noonu moom it la war a foore ci biir ñu ñuy yónni ñi waxul ni ki ñu yónni darajey ka ko yónni benn lañu waaye déedéet naka ko yónni mel ci ñuy yónnee moom it noona lay mel ci ñi ñuy yónni su fekkee ka ko yónni moo gën a foor mboolem ñuy yónnee ndaw loolu moo gën a foor ñi mboolem mursalin ixtakim xerañeel wa kaana nekk na nag melow yoneen faxman ay muazzaman faxmu mooy azim wa kaana fa xabibullahi soppe yàlla ba nekkoon na faxman xabibullahi murshiduna ki nuy gindi nekkoon na ci sifa faxman ay aziman mu faxaman ko di ku ñu màggal su waay dikkoon bëggoon ko ñàkk a màggalit ba tàng ba mu koy gis du man fexe ba màggalu ko du ko tey sax gaayata tafximi dayob màggal zal isami di boroom mi mucc yàllaa ko musal dégg nga ووجه خير الورى المختار من مضر من التلألؤ بدر في دجى الظلم ووجه خير كأنما الشمس تجري فوق صفحته وفي الأسرة يجري رونق العظم قليل تدوير وجه ليس كلثمة ولا كلثمه ليس كلثمة ديرت بايكو مي ماستر ليس كلثمة وطول في الوجه يا وصافة الشيم من نور عرنينه قد ظن ناظره إذا تعجل أن قد حاز من شمم يرى بظلماء نور العالمين كما على ضياء يرى صدق ولا تغمي بدر أطيت السماء قد كان يسمعه أو قال أطت بذا حدث ولا تخمي وجه خير الورى المختار من مدر كي تانيتي مدر دينغ مدر موي بن شعب موغ ربيع شعبان عظيمان من العرب من نذار مدر ak ربيع من نذار ñoom nag ñoo def ñaari pàcc arab yu rëy Mudar ci sëtaatam la Quraysh nee na almuxtaaru min Mudar kanamam ga badrun weer la rek fi duja zulam bu ne ci biir lëndëm duja jam'u dujiyatin zulam jam'u zulmatin fal idaafatu maanaa fannaatu wasfun kaashif
dujaa mooy zulm rek fal idaafatu li tafsir maana duja zulam ay adduja allati hiya zulam loolu min talalu ngir larxat ga muy larax tax na mu ni comme badru la kal badri fi talalu ka annama shams dafa mel ni jant tajri day daw fawqa safhatihi ci kaw xar kanamam wa fil asirrati ak rasrasi wa fil asirrati ci rasrasi joom yajri lay daw rawnaqul izami taaru màggaay qalilu tadwiri wajhin ku néew tadwiru kanam mu dawwar wala kanam su defee mu dawwar complète kooku dootu mën a am taar mooy rong kanam gu yaatu rong complet déedéet kanam gu gudd lool tawilul wacci kooko day wàññi taar diggante ba nag moo rafet nga xam ne dana am tadwiras lëf te du yegg ci tuul kenn du ko ne tawilul wacci mooy qalilu tadwiri wajhin